asalaamaaleykum mbokki Kaolack mbokki àdduna mbokki Sénégal ñun waa Kaolack amati nañ gàcca ci jëmmi président de la république monsieur Macky Sall ak mboolem politicien bu dëkk Kaolack ànd ak ñoom. Macky Sall dafa am ñenn wala kenn ci kilifa yi ku ko doon xamal tali bi nga xam ne jaar na buntu Zawiya El Hadj Abdoulaye Niass génn lew nañu seen jàpp Médina ak lu ko wër xamal ko jafe-jafe yooyu nekk fi ba pare naam nam ko waxee war na ak warut loolu duma ci parenthèse parce que ñoom neen la. mais doyadal gim doyadal Kaolack ak ñàkk respect gim ñàkk respecté Kaolack moo tax président Macky Sall tontu ko ne ko après man su ma pertee Kaolack mooy lan. ça veut dire que mooy Kaolack amalu ko njëriñ Kaolack yoonam nekku ci te am na dëkku diine yu mu doon fii ci Sénégal de bu ko waxoon ñooñu dañoo am fulla ak fayda gu doy ni xam ñooy kan xam ñooy ñan. mais dafa jot doomi Kaolack yi ngeen xam seen bopp ñaar ñeenti téeméer jox leen 17 ngeen dem ñaar téeméer juróom-benn téeméer 3000 5000.